bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay def lu baax tv point com seen bokk seen xarit Cheikh Beye mu ñëw di fesal di ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay tey nag la mardi 21 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom lañ nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fes di daal course hippique bu Sénégal daal ñaari bis yi nga xam ne ñoom ñoo ko augmenté woon muy ñaari bis yoo xam ne ñaari bis yu neex a neex la ñaari bis yooyu daal kenn dootu ko fàtte ci ki nga xam ne ñoom ñooy dund ci course hippique bu Sénégal loolee lan la woon course bi nga xam ne moom lañ tubbale woon Welcome Owen suñu amal ko ci samedi amal ko ci dimanche samedi ba nag ñu amoon ko ci ñetti catégorie course yi nga xam ne moom moo di course préférence amoon na ci mooy course mbappat boobee daal gis nañ ne daal seetaan nañ ko mu nekk course boo xam ne course bu neex a neex la ak ñeneen ñaari catégorie yi xam ne ñoo taftalu ci moom mooy plein de 2 ans yi nga xam ne ñoom ñoo ci man ñoom ñoo ci ëpp ay ndam ñoom ñooñee daal ki nga xam ne moom moo leen rawoon daal bokk na fas yu nga xam ne moom moo di Blaise di fas yoo xam ne fas yu ñëpp bàyyi xel la moom Blaise moomu di fasu ndaanaan dëgg di jàmbaar dëgg moom Blaise moomu bi nga xam ne ti ni bi ne takk nañ yeneen catégorie yi nga xam ne ñoom ñoo di plein de 2 ans yi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di Kancoli bu IDB université Dakar ba bu professeur Sakhir Thiam surtout san Thiam bi ñetti catégorie yooyu moom lañ amaloon ca samedi boobee en tout cas li wér te wóor moom bañ fa pare dañoo daal di wutali li nga xam ne moom moo di dimanche bi ñu gis leen waa Maliens yi ñoom ñooñee ak Burkinabé yi gis nañ ne daal ñoom amal lañ leen ak catégorie boo xam ne catégorie bu neex a neex la ñoom it muy course boo xam ne course bu neex a neex la moom it ñëpp bàyyi ko xel ñuy ñaan daal suñu borom yàgg dañu fee bàyyi ñu yàgg koo fekkee ndax course yi ñu nga xam ne assisté nañ ko daal course yoo xam ne course yu réy la 7 course la ñu séddale ko ci ñaari journée samedi bi ñett dimanche bi ñeent en tout cas li wér te wóor moom ñaari journée yooyu kenn dootu ko fàtte ku wax lii da ngay wax lee wax la ca des ñi nga xam ne ñoom ñoo dañ daw grand prix bu open bi case page 4 ak 8 ñoom ñooñu daal wax nañ ko nee nañ daal fas yi nga xam ne bii daal moom moo leen jaaxal mooy fas yi nga xam ne moom moo di Aminou Ma moomu daal gis nañ ne daal at mi ñetti première la ci am moom Aminou Ma moomee ñetti première yi ci am mooy ñetti robb di ñetti coupe en tout cas li wér te wóor moom keroog ba mu koy njëkk a raw moom coupe lañ tegoon ak robb mu daal ne ko doññet daat ko yóbbu deuxième fois bi mu koy rawaat dafa tombé waat nag ñu tegaat coupe ak robb mu ne ko doññet daat ko yóbbuwaat troisième fois bi ñu tegaat coupe ak robb mu ne ko waat doññet daat koy yóbbuwaat ndax Aminou Ma moomu xamul coupe ak robb en tout cas li wér te wóor moom bu fekkante ne ñu ngi koy dawati buñ bañee mu jël ko ñenn ñi nee nañ daal nañ ko nëpp bëtam bi ban cee tege ndax gis nañ ne daal heure bu ko gisee rek day gaja dem balaa am jàmm rek da koo jël daat ko yóbbu ci équipe bi mag bi nga moo xam mooy Lamba Faar en tout cas li wér te wóor moomu Aminou Ma moomu donte entraîneur bi nga xam ne moom moo ko waroon dem na war na gannaaw waaye moom wéetul benn yoon tey la gën a am ay wéetal ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ñett lañ jàpp ñeenti nit ñoom ñooñu daal kenn bàyyiwu ci dara mu sedd kenn ku ci ne la nga xam ne war nga ko ci mën a def pour fas yu am ndam rek tous les moyens sont bons yaa nga ko ci def xaar ci sa tànk tubéy fas yu daal ñenn ñi daal wax nañ ne sax at mu masa mën a daw atum ren mi daal daanaka la ci dàq daw ndax gis nañ ne daal 200 mètres yi daal ni mu koy fournir daal ak par rapport ak ni nga xam ne moom la ko daan defee daal jox sore yoona ba àgg ci lool fas yi nga xam ne moom moo ko deuxième ñu naan ko taw féex dut su koy ba ca gànjul moom dut su koy moom gis nañ ne daal reposement la jógee waaye reposement bi mu jógee daal bu ki ko xam ne moom moo ko yoroon nelawul benn yoon fas yu li mu nekkoon ci àll bi yëpp ndeke mi ngi doon liggéey tëddul woon rek di nelaw néewul yaa ci ndey sar ndax bi nga xam ne mi ngi jógee ci 2200 mètres ñu raw ko partout ko ba amul xaalis dafa dem liggéey waat ko ñëw engagé waat directement 2650 mètres ñëw am ci deuxième tekki ko raw ñoom ñaar ñoo bokk benn kër fan la ko rawee ci 200 mètres bi la ko rawee fan la ko rawee 50 mètres arrivé de tableau fan la ko rawee daanaka boobu ñu ngi jàkkaarloog photo finish bi war a téye ci Aminou Ma moomee bu fekkante ne bi ne teel yeexoon naa déclenché est ce que Tawfekh kon du raw course bi en tout cas li wér te wér moom Tawfekh moom jàmbaar la joo xam ne daal jàmbaar ju kenn du naatable la fasu mën a daw la en tout cas li xam ne moom moo ci wér gis nañ ci fas woo xam ne femelle la di fasu jigéen moom fas woo mi ngi jóge kër ma paata njur ñu naan ko Moubarak moomee daal wane na daal ay performance am yu wóor ci crack adulte yi ci groupe 1 yi plein de 3 ans bi nga xam ne moom mooy doon coow li ñu koy yaataa yumbee ñu naan ko yëgul buur moom yëgul boobu moomee def na la ko waroon lépp waaye daal 6e la mujj placé ñenn ñag ñi ngi ne daal ni dawale daal moo baaxul waaye daal ñeneen ñi nee nañ daal fas yu noonu rek la waroon a mën a dawe pour war cee mën a génn dawe na ko ndax génn ni ceeb génnewul en tout cas 6e daal moom la mujj am naaru góor yi daal distance bi nga xam ne moom la ñu daw du 2650 mètres dañ cee roode yàgg ko daw xam ko miin ko ba àgg ci lool ndax gis nañ ne daal li nga xam ne moom lañ yaakaaroon ni course bi di demee mooy groupe 2 yi ak plein de 3 ans yi fas yi nga xam ne moom moo di groupe 1 groupe 2 groupe 3 moom ki ci ëppoon yaakaar tey moom moo di jamono moom 5e la placé 3 ans yi ki nga xam ne moom moo doon vedette bi moom moo yor couronne bi moom it gis nañ ni daal 6e la placé kon jarul ndax ñu fonkaat jàppaat naari góor yi bu dëgër gannaaw ñenn ñi sax ñu ngi leen di woowee ñenn ñi daal dañoo dugg di commencé âgé ndax bu commencé âgé sax lañ dàqa daw ndax ki nga xam ne moom moo raw di Aminou Ma moom mi ngi nekk ci mal de 8 ans ki nga xam ne moom moo ko deuxième kooku daal 4 ans dong lam daanaka moom moo li sorante wuñ ay weer dong lañ rawante muy Tawfekh keneen ki nga xam ne
moo ko troisième di Moubarak moom it moom moo li sore wuñ benn yoon 4 ans rek la am moom it keneen ki nga xam ne moom moo di Burax di quatrième kooku daal gis nañ ne daal moom âgé na bu doon magam bu doon bundita dañ naan daal moom sama ñaar ñettati na lay doon moom Burax moom ndax at mi daal donc moom moo ko def ci course mi daal di dem retraite dañu demaat ci page 8 ak 6 di wax Papis Niang mi nga xam ne moom moo ko tëggoon gis nañ ne daal course bi daal nekk na course boo xam ne course bu ñoŋo-ñoŋ la nekk na course boo xam ne course bu leer naññ la course bu transparence la bokk na ci course yi nga xam ne ëpp nañ fi dawal bokk na ci course bi nga xam ne moom moo ci gën a ñoŋ li waral loolee daal mooy daal gis nañ ne benn accident amu ci dara lu ñaaw amu ci rawante bi daal def nañ ko ci discipline ak fair play ba ki war a raw daal di yóbbu ndam la fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar